asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz na ngeen def waay. alhamdulilah ñoo ngi sant yàlla bu baax xaaral ma jege la. Oustaz keroog suñu vidéo bi keroog. bu muy jeexee da ngaa ne. yéen a yàlla tënk si xewal islam ak topp ko. waaw ma doon laajte ndax. borom subhanahu wa taala daa jox nit ki xewal ba pare. jëlaat ko. ndax yàlla mën naa jox nit ki xewal ba noppi jëlaat ko. waaw. mën na nekk bu baax. léegi d'abord damaa bëggoon ñu arrière tuuti ci li ñu doon wax keroog dikkaale ci sa laaj. xam nga yàlla sunu borom tabaaraka wa taala ay xéewalam daa bare ci ñun maanaam yàlla xéewal yu bare la ñu jox. su fekkoon dañoo def ay émission ñu ne émission yi kat bis bu jot dina am nangam ngir càmbar xéewali sunu borom ci ñun nee na xéewali duñ ko mën a matal mukk te yàlla sunu borom mboolem lu ñu ko laaj jox nañu ko lépp maanaam yàlla disaluñu dara lépp la ñu jox lépp la ñu yàlla jox yàlla sunu borom tabaaraka wa taala nee na wa aataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna al insana la zalumun kaffar yàlla mu ni jox naa leen mboolem lu ngeen ma laaj lépp jox naa leen ko te bu ngeen toogoon di lim xéewali sun borom yi ci yéen neen du ngeen ko mantal mukk waaye mu teg ci lu mat a bàyyi xel inna al insana la zalumun kaffar mu ni doomu aadama ab tooñkat la weddikat la xam nga loolu tax yàlla indi ko ci laaya ji mooy maanaam nit dana dégg yàlla wax lii même vidéo bi sax du ñàkk dana am ko ko jot dégg ni yàlla defal nañu lépp dana am ko ni yàlla defal nañu lépp ndax man bëgg naa dara mu manqué ma man ñaan naa yàlla dara mu bañ maa may dana am ko ni man li ma yàlla defal lii rek la dana am ko ni man la laa def yàlla man lu ma am ci àdduna kon yàlla mu ne doomu aadama tooñkat la weddikat la fekk moom xamul ni sunu borom defal na ko loo xam ne xamu ko li nga yaakaar ne du xéewal ci yow sax fekk xéewal ko sunu borom tabaaraka wa taala buñ la ko leeralal loolu mooy bu njëkk bi ba ca des mooy mboolem lu ñu am lépp ci yàlla la jóge maanaam xéewal yi fa mu jógee ak nam fa jógee fa mu jëm ak nam fa jëmee ak nam toll lépp ci yàlla la jóge jógewul ci keneen ku dul yàlla nag yàlla sunu borom nee na wa ma bikum min ni'matin fa min allah summa ida massakum durru fa ilayhi taja'aruna yàlla nee na mboolem lu nekk ci yéen ci ay xéewal nee na ci man mii la jóge man yàlla ba nopp mu teg ci lu yéeme mu ni te it lu leen dal ci jafe-jafe ak loraange ak lum tar nee na ci yàlla rek ngeen daw jëm amu leen fenn fu ngeen jëm man rek nit ci ngeen jëm loolu nag mooy tombeeg waxi wolof ja doon wax naan maanaam boo ne est-ce que Oustaz Ben Omar nee na ko xelam dal moo koy wax waaye ku jaaxle ni ci yàlla jërëjëfe Oustaz Ben Omar nee na ko xelam dal moo koy wax jërëjëfe sëñ bi ko xelam dal moo koy wax waaye ku jaaxle ni ci yàlla kon saa bu nu amee jafe-jafe yàlla mu ni sunu xel yëpp ci yàlla dong la jëm amul feneen fu mu jëm ndax maa fi ne waaye nag léegi ma ñëw ci laaj bi mooy xéewal yi sunu borom defal ñu ak li mu bari ak yërmandeem ak léppam yàlla mi ngi ko tënk ci sant ko mooy tax mu sax maanaam sant yàlla mooy tax xéewal gi toog yàlla nee na aay bu siiw waaye diglul wax ji bu baax wa id ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi la shadid yàlla muy wax ak yonent Yàlla Ibrahima ni ko fàttalikul ba sa borom di la wax ak yow di wax ju leer wax ju jotale wax ju wér ni bu ngeen ma santee ci xéewal yi ma leen defal moo xam muy xéewalug lislaam xéewalug alal xéewalug njaboot bu ngeen ma santee nee na ma dolli waaye nag bu ngeen weddee mooy lan lànk ngeen ni du man maa joxe xéewal gi wala ngeen bañ ni joxe wu ma xéewal wala ngeen bëgg ko tënk ci keneen nee na xam ne ni saa mbugal lu métti la laay ji nag day am correspondance ak laay ju njëkk ja ndax fële waxoon na ay xéewalam bu noppi ni doomu aadama weddikat la tooñkat la fii nag mu ni boo santee ma dolli boo weddee ma sama mbugal métti na
léegi kon xéewalu yàlla li tax mu toog mooy sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala xoolal calcul bi ni'ma zaid shukr tusaawi ziyaada maanaam xéewal nga dolli ci sant sax day dolli ko ni'ma zaid maasiya yusaawi azab xéewal nga dolli ci mooy yàlla weddi nee na mbugal moo ci topp léegi nag yàlla sunu borom tabaraka wa taala du jël xéewalam du soppi ko mukk tànk doomu aadama bi soppikuwul jëm ci jógee ci lu neex yàlla dem ci lu naqari yàlla xoolal waa aalu firawna ba leen yàlla mbugalee xaaral ma indi aaya bi yàlla def ni kada bi aali firawna walladina min qablihim kafaru bi ayati llah fa axadahum allahu bi dunubihim inna allaha qawiyun shadidul iqaab yàlla mu ni waa aalu firawna mbugal gii ma wàccee seen kaw du ñoom rek laa ko mbugalee mbugal naa ko ñeneen ñi leen fi jiitu woon ñu bari ndax lan dañoo weddi woon yàlla ci seenu ko weddi googu ñu weddi yàlla nag ak weddi ay xéewalam ca laa sukkandiku nag mbugal leen mbugal mu tar moo tax li topp ci laay ji laa soxla woon mooy bii may wax yàlla teg ca mu ni dalika bi anna allaha lam yakun mugayyiran nicmatan an'amaha ala qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim nee na nag nee na mbugal mii ndax yàlla dafa nekk koo xam ne du jël ay xéewalam ci doomu aadama ji mukk du ko soppi mukk lu dul doomu aadama ji moo jógee ci lu neex yàlla dem ci lu naqari yàlla xanaa sa laaj baa ngi bëgg a leer mi ngi bëgg a leer de yàlla waxaat ni inna allaha laa yugayiru ma bi qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim yàlla nee na man kat du ma soppi dunduk doomu aadama gi jëlee ko ci lu neex yóbbu ko ci lu naqari du ma ko soppi jëlee ko ci xéewal andi ko ci loraange lu dul ñoom ñoo jógee ci li neex yàlla dem ci li naqari yàlla kon charte la de loo maanaam yàlla jël xéewalam charte yow yaay xool boo bëggee mu saxal ci sant yàlla ak topp yàlla gi boo bëggee mu dañ soppikul ci li neex yàlla dem ci li naqari yàlla moo tax yàlla teg ci mu ne wa ida arada allahu bi qawmin suu'an fala maradda lah nee na yàlla nag su yëkkatee ak loraangeem ak alkandem jëmale ko ci nit kenn mënu koo téye loolu nag yàlla bu ñu ko yàlla yëkkatil mukk yàlla bu ñu ko yàlla yëkkatil yàlla bu ñu yàlla soppil sunu gëm yàlla gi mukk kon defe naa sa laaj bi xanaa leer na kon xéewalug suñu borom mën na la koo jox ba noppi foqatiwaat ko nangu ko la koy sabab nag mooy yow yaa jógee ci li neex yàlla dem ca la naqari suñu borom te ñu baree loo seen xéewal a tax ñuy mooy yàlla nit yàlla dana ko may oto de wallahi ndeysaan mu waroon ci jàppale ay doomu aadama war ci dem fu baax war a lu bari waaye nag la ñu njëkk a xalaat mooy xaaral ma dem ci xale yu jigéen yi wan leen am daa oto xaaral léegi foo romb rek oto bi da ngay taal musique yokk ba mu sës maa yoo xale yu jigéen ñi rek ngay sarmel oto bi kon léegi xéewalug yàlla gi mi ngi lay lor di nga ñàkkoon ko sax moo gënoon yàlla may la portable iPhone nga di ci nax ay jigéen pour lan tëdd ak ñoom pour après ñu am iPhone te bari woon na ci réew mi trop kon yow xéewal gi la suñu borom defal yaa ngi ci sukkandiku di ci mooy yàlla sa borom tabaraka wa taala yàlla may la kër te sa morom yu bari amuñ sax terrain yow sa kër ba nga tabax am jekk léegi nag jàpp xale jigéen yi di ci yóbbu di mooy yàlla ak leneen rek sukkandiku ci xéewalug yàlla ci yow pour mën a am accès pour mën a mooy yàlla loolu yàlla nañ ci yàlla musal sëriñ bi loolu yàlla nañ ci yàlla musal kon yaakaar naa loolu laa doon leeral ci sa laaj bi yàlla nañu yàlla boole dimbale defal ñu jàmm ak tawfiq defal ko mbooleem jullit wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.